ñu woo ma wax ma ne ma juge bi nee na daf laa soxla ndax dafa doon am ñu doon manifesté wu nga di leen saaga ma ne ki ma ko ne ko déedéet da nga naan ñi doon saaga PM naan ko violeur ñoom laa tontu mu ne ma waaw ma ne ko suba ban heure la mu ne ma 10 heures ma ne ko ba 10 heures incha allah. waaw 10 heures jot ma dem wuy ji. dugg wuyu ñu enquête ma li ma wax ci vidéo bi loolu laa dëggal boobu mooy sama leader lañ saaga. ma jóg tontu te buñ ko defaatoon suba tamit ma defaat leen ko ñu bëgg a sukkandiku ci tàpp bi ne menace la da nga ne da nga leen di tàpp ma ne ko non dama ne su ma doonoon autorité ci réew mi. loolu ay proposition la. bu fekkee xamu leen proposition da ngeen dem ngeen laajte ko. su ma doonoon ak dinaa la du benn. ba ma ñëwaatee ci tribunal bi tamit loolu ñu continuer bëgg cee sukkandiku ma waxaat 6 bi la ma ko wax ne ko dama ne su ma doonoon te 2029 damaa ñaan yàlla doonub député. te lu ma doonee député dama koy yóbbu ensemble. ñu tàpp leen 6 bi ne ma bu dee jigéen nag ma ne ko ñu xool nañ ko def. loolu lépp amoon na ci assemblée. ci tribunal waaw.